duma fàtte bisum keroog la Cheikh Modou Moustapha doomi sëñ Axma Tundoo di ja dem ñaar fukki fan ak benn fanam ciw digg li de dëggu na man tey jooy leen naa day Tundoo di kental yu jëkk bay ngir fàttali sunu waa jënu amoon moo di Sëriñ Axma Tundoo di Mbàkke. mbokk yi ñuy déglu te duñu seetaan bu ngeen déggee mbaa ngeen gis jataay bu sell jataay bu barkeel bii ci kër kenn ci jàmbaari Serigne Touba Xaadim Rasul yi kenn ci wàllu yàlla yi di Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi ngeen xam ni noo ngi waajal bisam boobu nga xam ni moom la ñu baaxoo di amal at mu nekk fii ci këram ci Touba Darou Khoudoss tànn bis boobu di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal ginnaaw nag bi ndigal bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké jëwriñu Xaadim Rasul di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér wàcc ci Serigne Ahmadoul Mokhtar mii jëwriñu Cheikh Mouhamadoul Moustapha wàcc ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Alioune mii jëwriñu njabootuk soxna Xari Maam Diop agsi ci rakkam ji nga xam ni moo toog di Serigne Xaadim Mbacké waaye tam wàcc ci seen doom di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Aliou ngeen xam ni mbokk yi bés boobu bii kon moom moo dellu si ñu koy waajal fas yéene koo woote moo waral jataay bii ci wàllu woote boobu nag nii ngeen gisa taalibe yi tooge ni incha allahu rabbi ku ci nekk daañu la jox kàddu gi nga woote ci nang ci war a wootee kàddu bis boobu bi nga xam ni moom la ñu tànn di ci fàttaliku ak di ci ñaanal Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ren noo ngi ko jàpp gaawu ñaar fukki fan ak benn ci diggu Tabaski yamook le 10 juin ci atum 2023 fii ci kër sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi ci Touba Darou Khoudoss kon ñu jox kàddu gi Serigne Ahmadou Diankhar mu ubbi woote bi. muy bis bi xam ne ci la dëkkaale woon ak borom ma muy ñaar fukki fan ak benn ci diggi di fukki fan ci weeru tubaab maa ngi koy yëgal nag sama bokki taalibe magi taalibe xam ne ñoom laa àndaloon ci ñi tëkk a nekk ci daara Serigne Ahmadou Mbacké Tindodi maa ngi koy yëgal njabootug Bàcc Diop ca Touba Mirina di ko yëgal njabootug Daouda Niang ca Taïf di ko yëgal njabootug Saliou Fall di ko yëgal njabootug Abdou Thiam di ko yëgal njabootug Mor Fall ca Dakar di ko yëgal njabootug Aliou Cissé di ko yëgal képp koo xam ne kii ca daara ju jëkk ja ca nga ndax kat bari woon nañu waaye fii nu toll tey maag ku ñuy wax Bassirou Gadiaga nooy ki des maa ngi ko yëgal it Bass Gadiaga di ko yëgal bépp taalibe boo xam ne yaakaar na sëñ Ahmadou Mbacké leen wóor ne kat sëñ Ahma dees koy fay waaye kenn lebalu ko dees koy fay waaye kenn lebalu ko ndax man day daanaka xawma sama ndey sama baay xawma ko te it ba ma ko waxee dafa ne ma yow de dooñee kenn ba fii nu toll ñi xam ne dee nga am loo xam ne dee nga am bëgg naa ko rek maa ngi koy am ci daraja sëñ Ahmadou Mbacké Tindodi kon nag gars yi dikk nañ gore fas yéene naa fay naat bi xolam fi màggal gi ku ci ne na ngeen ñëw def ci lu ngeen mën ak lu ngeen mënul lii taalibe sëñ Ahmadu nag li koy tax a dee nga am mën a def jub ndax képp koo xam ne ànd nga ak sëñ Ahmadou Mbacké boo jubee rek na la wóor na loo bëgg am ko. bu ko defee nag ñu ngi lim daayira yi nga xam ne ñoom lañ ko daa àndal muy daayira Mawari Asia wala fédération bi ne ci bopp bi Baye Ahmadou Diankhar ak daayira Tindodi Baye Sayer Touré na fa ak daayira Bala Fall Baye Eli Fall daayira Kër Amadou Yàlla Baye Albari Sarr daayira Njaañ Serigne Ousseynou daayira Touré Fall Serigne Dame Fall daayira Gërki Serigne Abibou Diaw ak daayira Belal Góorlooki Serigne Talla Fall nekk fa ak daayira bi nga xam ne moo ne ci dëkk bii di Côte d'Ivoire Serigne Ali Diaw ne fa ak dëkk bii di Espagne Serigne Aliou Diaw moom moo fa nekk ak dëkk bi nga xam ne moo di Colobane Saloum xam ne sëñ Mor Fall ak i rakkam ñoo fa nekk ak daayira bi nga xam ne moo nekk Italie ak Mame Baye Ahmad ne fa ak sëñ Modou Sarr ak daayira bi nga xam ne moo ne Mbour Serigne Ahmadou Diakhaté ne fa ak daayira yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi wala ñu ne ci bitim réew yëpp kuñ tudd sa tur wala ñu bañ laa tudd yi na nga xam ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk daan baaxoo di ko doxal chaque année di tudd Serigne Abdoulaye Cissé mi nga xam ne dafa nekk Afrique Sud ak Serigne Gallay Diop mi nga xam ne dafa ne Dakar ak daayira yi nga xam ne dafa ne Kaolack fépp fu ab daayira daal ñu ñàkk laa tudd wala ñu tudd la na nga yëg ne ak sëñ Ahmad Sour mi nga xam ne moo nekk Nebo ji ak daayira dongoy tër bi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara yi sëñ Aline Mbacké sëñ Badagay ak fi xamaani laay sëñ Ahmad Ndiaye ñoom ak waa Daaru Naym yi nga xam ne fi la sëñ Aline Mbacké nekkoon
te Cheikh Bara Gueye ak i rakkam ak taalibe yi fa ne sëñ Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal di leen wax ne daal bis bi képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la koy yëgal ndax ñun amuñu lu dul sëñ Axma moom lañ xam moom lañ nàmpatal moom lañ miin dañu daan wax ne samay doom ngeen ku ne xam na nag wajur bu jiitu jee bàyyi fay doomam liñ mooy mottali kóllëre gi yàlla na yàgg sëñ Xaadim yàgg fi yàgg ginnaaw bis bi nag mi ngi war a tombeek ñaar fan ak benn ci diggu tabaski war a doon le 10 juin 2023 bis boobu nag ku ne xam ne daara yi nga xam ne ñu ngi leen koy yëgal mooy daara yi bayti ji te ak daara sëñ Mbay Jaw bi nga xam ne sëñ Cheikh Jaw moo fa ne ak daara sëñ Ahmadou Mokhtar ci yoonu tundoo di moom sëñ Aliou ak fu daara ne rek ñu ngi la koy yëgal te nga xam ne pas-pas boobu rek moo war am ak daara bi nga xam ne mooy daara yi nga xam ne sëñ Xaadi Jaxate moo ko ànd ak doomi sëñ Fallu ji nga xam ne moo lañ ko jox kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu ca bis ba luñ ci jëf wala ñu wax ko yàlla na dëppoo ngërëm sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi di tàmbali samay kàddu tam ci ndigalul soxna Balim mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Moustapha moom sëriñ Ahmadou Mbacke Aliou mi toogaay sëriñ Ahmadou Mbacke Aliou ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonte bi sant sëriñ Touba Xaadim Rasul ñoo ngi waajal bis boo xam ne ku gis suñu jataay bi di nga xam bis bi ndax bis bi bis bu ñu yàgg a woote la bis la boo xam ne amuñu lu may moom muy bis bi nga xam ne ci la sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi di dëkkaale woon ak boroomam ñaar fukki fan ak benn ci digg ñu li ko woote fii ci Daaru Xudoos képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu tey jigéen suñu wàll ku nekk xam na ko bu ñu nee màggal dañ ne xasida ak alxuraan ak salaatu ala nabi waaye dañ ne bernde bu ñu nee bernde nag wàllu soxna yi la kon jigéen juy dégg sama kàddu maa ngi lay woo fi ma la daan woo muy waañ wi ci njiitul soxna Faati Kebe ak ndaw yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw ñëpp di jiital àjjuma ji di ñëw ñu jox ñu ndigal ñu war a bale kër gi ak li ko wër lépp waajale ko bis bi ndax bis bu mag boo gis dafa am waajtaay bu loolu weesoo ñun daayira bi nga xam ne moo nekk Touba ñooy jiitu si daayira yi nga xam ne ñoo ñuy fekk si muy fédération yi ngeen dégg sëñ Aliou Gueye doon ko lim képp ku tey jigéen woo naa la ci waañ wi dinañ jiitu suñu ñi nekk ci dëkk bi alxamis fas yéenee taxawu bis bi nañ ko daan taxawoo ndaxte sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi day kenn koo xam ne ci Daaru Xudoos ni ko Baye Ahmadou Dieng Xaar waxee dañ koy fay te mënuñoo matal waaye kenn lebalu ko loolee nag desee luñ ko lenn lu dul benn bis bi nga xam ne moom la dëkkaale ji woon ak boroomam ñu di ko màggal fii ci Daaru Xudoos na jigéen ñëpp takku ñëw fekk ñu ci waañ wi ñu taxawu bernde yi ndax bernde kat dafa am solo ci ak màggal soxna maam Xari Jóob yaayu donga yi di soxna si fi sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi mu mag bàyyi mi ngi fàttali turandooy sëñ Ahma yëpp bis bi di leen ci woo nañ leen ci daan woowee soxna maam Baali Jóob mi ngi fàttaliwaat soxna yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi di ci wax soxna maam Faati dem soxna Njóobaloo bu ci jiitalee soxna ñaaña Mbàkke ak rakki sëñ Ahmadou Mbacke Aliou yi fi nekk yëpp seeni soxna ñu toflu ci tur yooyu ndax képp koo xam ne tudd ñu sa turit dañoo xam ne mënuñoo matal waaye ñëpp lañ tudd maa ngi leen di fàttali ne leen nañ ma fekk si ca waañ wax ci njiitul soxna Faati Kebe ak gone yu topp ci ginnaawam yëpp di wax ne képp ku fa ñëw xolli fa doomub soble wala nga xolli ma fa benn doomub laaj ni nga xam ne noonu la sëñ Ahmad Tindodi féete woo woon faj aajoy Daaru Xudoos yàlla na say aajo fajoo noonu képp ku dégg suñu kàddu te bokk ci ñun wala nga xam ñu ngi la ciy woo nga jottalil ñu ko ñëpp ñu taxawu ko nañ ko daan taxawoo ba am ci lu kawe suñu njort. mu mel ne li nga xamante ni moo ñu fi indi rek képp koo xamante ni gis nga jataay bi yaakaar naa ñi ma jiitu ni ñu ko waxee noonu rek la demee muy bisub sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi suñu jàmbar ji bis bi war a doon samedi le 10 juin nekk ñaar fukki fan ak benn ci diggu Tabaski waaye ñu ciy fàttalikuwaale suñu jàmbar ja sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Aliou moom mi nga xamante ne ni moo toogoon toogaayu sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi tey sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Aliou toog jataayu sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi ñu di ko ñaanal yàlla na yàgg teewe jataay bi ci barke Seydina Mohamed mu mel ne màggal gi nag ñu ngi ko yëgal képp koo xamante ni ab jullit nga di wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ndax bis la boo xamante ne nii kat dañoo yiteel lool ñun waa daayira fédération Mouhadul Asfiya bu kër sëñ Ahmad Tindodi ndax sëñ Ahmad Tindodi suñuy waajur dañoo àndoon ak moom mu nekk koo xamante ne nii ci Daaru Xudoos mboolem ñi nga xamante ne nii ñoo ma jiitu niñ ko waxee rek noonu la demee kon mboolem ñi nga xamante ne nii dañoo bokk ci daayira bi ñu ngi leen di woo ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi bis boobu bis la boo xamante ne nii képp koo xamante ne nii feeñ nga ci dootoo nëbbu ba ilaa yawmi diini ndax sëñ Ahmad Tindodi dafa liggéeyal boromam te Baye Ahmad Dieng Xaar day faral di wax lu am solo nit mën naa nax nit mais yàlla kenn mënu koo nax
kon bis boobu nga xamante ne ni sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi dañu koo bàyyee te ñu amoon ci ndigal ci sëriñ Aliou Mbacke ba yàlla dogal 1997 ba léegi ñu ngi koy def ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne ni ab jullit nga rawatina nag ñi nga xamante ne ni ñoo jiite organisation bi ndax lépp loo gis rek ci àdduna organisation bi moo ko yor kon muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kenn ku ci ne ci ñun ñu ngi lay woo ci li nga xamante ne ni mooy organisation bi muy bisub sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi fi nga xamante ne fi lañ ci féetee muy wàllu finance ndax bis boo gis ci àdduna muy dox rek li koy doxal mooy finance kon ñoo ngi ciy soññ suñu bopp di soññ képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kaddu ci lépp loo xamante ne ni lu la war la ci bis bi boo ñëw nga indaale ko. tay bii nag bu ñu toogee fii fàttali dong nga tax ñu toog fi bu du woon fàttali kenn du fi toog ndax sunu boroom moo tudd fàttali ay yoon ci alxuraan moo tax ñu farataal sunu jataay bii. jataay bi nag maa ngi wax ci turu daayiratu Fatu Mutadarrin bi lëkkale mboolem njabootuk sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi rawatina nag ñim yaraloon boppam ak ñi nga xamee ni it ñoom lañ ko tuddee bis bi nag ñi ngi ci gën a fàttali njàngum alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi bu ci waay man ndax loolu mooy jëriñ borom Tindodi ak tamit fexe ba kenn ku ne yitte woo xam barab ba mu tëdd ndax loolu ci màggal gi la bokk na ci fàttaliku nit fa mu tëdd képp koo xamee ni yaa ngi ñëw ci màggal gi te xamoo ko te mosoo faa dem day mel ni sa kóllëre des na te sunu borom loolu da koy laaj bokk na ku faatu ngay dem di ko nemmiku di ko ziyaara ginnaaw bi nag nga jóge foofa ñëw fii ci biir njaboot gi mu bàyyi ci ginnaaw nga ñëw jokkal ko lim fi bàyyi loolu ci faratay màggal gi la bokk. ñi ngi koy fàttali nag sëriñ Baara moom sëñ Mahmoudan Xariloo ak sëriñ Ahma moom sëñ Abdou Aziz Baara di ko fàttali sëñ Moustapha moom sëñ Moudou Abdou Khadir ak sëriñ Ahmadou Mbacke moom sëñ Moudou Abdou Khadir ak sëriñ Lamine Mbacke moom sëriñ Khadim moom Cheikh Moudou Moustapha ak sëriñ Ahma Mbacke moom sëriñ moom sëñ Amar Fall moom sëñ Mamadou Lamine Baara ak sëñ Abo Mbacke moom sëriñ Aliyin di ñaanal sëriñ Ahma Mbacke moom sëñ Moustapha Abdoul Aziz mi nga xamee ne heure bi daaw doon nañ ko tudd fii ci jataay bi te mu dellu ca wetu boroomam ñu ngi koy fàttaliku di ko ñaanal waaye di ci woo nag rakkam sëñ Abdou Karim Mbacke mi nga xamee ni lépp loo xamee ni bàyyi na ko fa moo koy wattu di ko yëgal it sëriñ Ahma Mbacke moom Cheikh Modou Moutada mu Xaadim Rasul ndax moom itam moom sëñ Moutada dafa tuddee sëriñ Ahmadou Mbacke doom moom itam sëñ Ahma tamit di ko jokk waxtu wu nekk ci biir njaboot gi kon moom la ñu waroon a jiita ci jataay bi di ko fàttali it sëriñ Ahma Mbacke moom sëñ Ibrahima moom Hafsatu moom Cheikh Mamadou Moustapha di ko fàttali sëriñ Ahma Mbacke moom sëriñ Mbacke Mouhamad Taïf di ko fàttali sëriñ Ahma Mbacke moom sëñ Ibrahima Ñaamar moom sëñ Mbacke Medina di ko fàttali sëñ Ahma Mbacke moom sëñ Baara Mahmoudan di ko fàttali sëriñ Ahma Mbacke moom sëñ Ahma Mbacke Aliyin di ko fàttali sëriñ Ahma Mbacke ibnu sëñ Xaadim Awaba moom sëñ Mahamad Lamine Baara di ko fàttali sëriñ Ahma Mbacke moom sëriñ Abdou Xabir moom Cheikh Massamba Mbacke rakki Xaadim Rasul di ko fàttali soxna May Ahma moom sëñ Saliou ambassadeur ndax sëñ Saliou ambassadeur dafa amoon yéene tuddee sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi doom far yàlla dogal muy jigéen mu ne nañ ko wooyee May Ahma kon ñu ngi ko koy fàttali di ko fàttali soxna Mambusa Mbacke Abdou Aziz Baara di ko fàttali axfaati sëñ Abdou Aziz Baara yëpp ñu ngi leen koy fàttali ci njiital sëñ Abdou Hakim Mbacke di ko fàttali axfaati alhaaji Mamadou Lamine Baara faddilu ci njiital Baye Serigne Ndiaye di ko fàttali tamit mboolem seex yi nga xamee ne seenu njaboot dañoo jokk woon nekkoon ci biir kër sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi ñooñu tam ñu ngi ciy jiital njaboot Seex Adama Guèye ci njiital Serigne Moustapha Guèye Baye Fallou kër gi di ko fàttali njabootu Seex Ibrahima Sarr Jasaaka ci njiital Serigne Mbacke Sarr Jasaaka di ko fàttali njabootu Seex Góora Badiane Seyxul Abraar ci njiital Serigne Touba Khalifa di ko fàttali njabootu Seex Ibrahima Fall Babul Mouridina ci njiital Serigne Ahma Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor di ko fàttali njabootu sëñ Mor Kumba Kan ci njiital sëñ Ahmadou Kan di ko fàttali njabootu sëñ Daron San Ndiaye ci njiital Serigne Moustapha Ndiaye di ko fàttali njabootu Serigne Mansour Diaw ci njiital sëñ Ahmadou Diaw Mansour di ko fàttali njabootu sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang ci njiital sëñ Maam Thierno Ñang ak sëñ Xaadim Ñang Muudu Xari di ko fàttali njabootu sëñ Madiba Silla ci njiital sëñ Mahmadan Silla
ak mboolem njaboot sëñ Madiba Sylla yëpp di ko fàttali njaboot sëñ Aliou Ndiaye Guédé ci njiital sëñ Ahmadou Ndiaye moom sëñ Aliou Ndiaye Guédé di ko fàttali njaboot sëñ Makhtar Diop Cump ci njiital sëñ Dame Diop moom sëñ Makhtar Diop Cump di ko fàttali mboolem koo xamee ni rek da ngaa bokk ak ñun liggéey bi te yëg ko te am ci taxawaay bu rëy ñu ngi la koy fàttali. conférence bi le 9 juin 2023 di ajjuma. képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu rasuluh sëriñ bi nee na mi ngi la koy yëgal di ko bokk ak yow di la yéene li ci di aw yiw ci la nga xam ne mooy jullit bu rafetal ak njullitam ba yàlla wàcce ko njaboot gam fa bàyyi di ko ñaanal te loolu bokk na ci jëf yi nga xam ne muy jëf yi dul dog ba faaw. sëriñ bi nee na kon mi ngi koy yëgal mboolem waa lislaam yëpp waaye egsi ba ci njabootu ni ma ko waxee rek Maamor Anta Sali tàmbalee ko ci mag borom saam ba ci kër sëñ Masamba góor ak jigéen bayu ci kenn egsi ci biir kër gi ñu koy defee di kër Cheikh Mamadou Safa ba Cheikh Mamadou Mourtala nga xam ne mooy njabootu Sëñ Tuubaa yu góor yi waaye ci soxna yi itam ci maam yi tàmbalee ko ci soxna Fat Dia ba ci soxna May miinu fu mu jegis ñoom ñëpp ak seen njaboot sëñ bi nee na mi ngi leen koy yëgal waaye di ko yëgal ñi nga xam ne it seeni maam ak seeni waajur ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa ca njëlbéen ga ànd ak moom mettit ba ak tiis ya jégg lépp ba mu egsi fi mu egsi tey ñooñu ñëpp ka ko dalee ci ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ Adama Gueye mi nga xam ne mu jëkk wax aslamtu nafsi ba jaar ci mboolem ñi fi jaar ba ci ka mujj jébbalu sëñ bi nee na seeni njaboot ñu ngi ko yëgal ndax sëñ Ahmad ñëpp la fi nekkaloon ni ko sëñ bi waxee léegi waa kër maam Yaaba te buñ ci tuddee njabootu maam Cheikh Yaaba te sëriñ Ahmadou Diop nekkal leen fi mu doon koo xam ne si ku mës a xam sëñ Ahmad xam nga taxawaayam ci moom sëñ Ahmad xam nañ fa mu tegoon lool bokk kër Yaaba yooyu ànd nañ bis dem fa ci aw xew wu fa amoon mosu leen a gannaawal waaye biñ tuddee ahlu Mbakke ahlu kokki googu nga xam ne si ci la bokk moom itam ñu ngi koy fàttali ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn sëriñ Ahmadou Diop ab taxawaayam ci kër gi xam nañ ko moom it ñoo ngi koy fàttali sëñ bi nee na nam ko daa defee rek bàyyiwu ci kenn mboolem fu waaye mën a nekk rek mi ngi lay woo di bokk ak yow bis bi jullit yëpp rek buñ ko waxee ñëpp dugg nañ ci biir. mbokk yi jërë ngeen jëf bés baa ngi noonu le muy màggalug sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci fàttali gaawu lay doon ñaar fukki fan ak benn ci diggu tabaski yemook le 10 juin ci atum 2023 fii ci kër sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi ci Touba Daarul Xuddoos ci kàddug sëriñ Xaadim Mbacké mii teew ànd ak rakkam yi ak mboolem taalibe yi wax ni bés bi ñu ngi ko yëgal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi rawatina mboolem ummatu islam bépp ndax sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi sëriñ Ahmad diine islam jëpp la woon ndax foo ci dem ci këru diine yi fu ne amoon na fa wëllëre daan ko dox doxin wu rafet kon mboolem këru diine yëpp itam ci kàddug sëriñ bi ñoo ngi leen di fàttali bis bi nag leen ko xamee programme bi ni mu baaxoo di doxee rek noonu la bu nu xëyee ca bés ba daanu yendoo jàng alquranul karim ak njàngum xasiida ba tisbaar ñu julli berndeel mbooloo mi bu ñu demee ba sëlmal tàkkusaan taalib yëpp dajaloo ci teewaayu sëriñ bi ñu yëkkati ay kàddu soññee digle ñaanal mbooloo mi yeewi leen waaye itam bu ñu nee suba la màggal gi itam daañu amal conférence bu mag fii ci kër sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi conférence boo xam ni ginnaaw gee la nu koy door kii amal waxtaan wi di sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane bis bi itam ñu wax ni noo ngi koy yëgal ak di ko fàttali mboolem sëti Cheikh Mouhamadoul Moustapha yëpp di teg woote boobu ci loxol sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak mboolem ku sëtoo ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké kon daal bokk yi bés baa ngi noonu le muy bésub jàmbaari l'islam wàlliwu kamal ki daan tudd doom yi daan fas sëyi ki nga xam ne itam moo daan régler jafe-jafe yi di sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi li wolof Njaay faral di wax nag mooy ku mënta leble ku ne ala kulli alin buñ la lebalee nga mën a fay bor te ku ne xam ne ni sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi day jëfam ak taxawaayam ci l'islam rawatina ëtt bii ñuy woote muy Daarul Xuddoos mënoo dox ñeenti mètre wala juróomi mètre yu mat te gisoo jëfi sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi kon kooku desiwul lu dul bés bii nga xam ni moom la njaboot gi amal di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal kon nu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan képp ku ca teew sunu borom faj sa aajo barkeb Cheikhul Khadim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.